fii ci Diourbel am naqar lool nag ci ni ma koy waxee rek sama justice su réew ndax dégg naa affaire Lat Diop bi démb rek procureur da cee autosaisir benn bi ci topp mooy benn patriote bu ñuy wax Assane dafa dendale woon aw saaga magistrat yi procureur autosaisir ban envoyé vidéo bi Ousmane Sonko ku toll ne Ahmed Suzanne Camara nga xam ne xamuñu pont la xamuñu bant bale la xamuñu pusa la bu ko dëmm yi suppoon duñ am wenn sooxuñu lekk ci moom mu xanaa moo ci yeex ya naan ndox naan ñeex ma moom Suzanne Camara doome xaraam ju mel noonu kenn mësu koo gis ci Sénégal mu taxaw saaga premier ministre saaga président de la république ba tey procureur na tekk ñun loolu jaaxal nañu trop mais yoon na def liggéeyam ci Suzanne Camara parce que lii du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon taxaw na fi nan rey Ousmane Sonko ba tey procureur bi fi nekkoon moo fi nekk dañoo bëgg a xam nag Ousmane kii nii Suzanne Camara dafa am lu mu jiwoo wala lu mu naan wala maanaam dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey ci réew mi ba lan moo tax moom Suzanne Camara lu mu wax rek su tuddee Ousmane Sonko wala Diomaye dara du ko ci fekk te ñun lii ñu ko permettre may ko ñun mayuñu ko kenn ci sénégalais yi man loolu moo ma jaaxal muy nguurug Macky Sall ak nguurug président Diomaye kon nag Suzanne Camara mi ku réew ko xamade ku bon la doomu xaraam international la kon nag yaakaar naa kii waru mën a yendu këram tey ñun nag nekkuñu fi ngir di sànkalu kenn waaye ku wax lu waxu di leen taxaw ne wax nga lu waxu ndax ba ko Assane waxee ñun ñëpp dañoo taxaw ne ko Assane juum nga te da ngeen a autosaisir nu mu gën a gaawee dem jëli ko Ousmane Sonko ñaanalu ko njëkk da ngeen a dem ba xam ne Assane mii am na lu ko naqare am na lu nekk ci xolam am na lu nekk ci bopp bi ngeen daal di koy bàyyi kon nag Suzanne Camara mii wër ko mën a yendu këram ndax waxi réewande ji mu def wax tegu ko fenn ful ci réew ak xamadi beneen bi ci topp mooy Pape Alé sama grand nga sama toos nga dama laa jox cër lool patriote yi jox la cër respecté la sa combat yëpp mas a nekk combat patriote yi yëpp mas a nekk sa combat mais journaliste bu jigéen bii nga xam ne Sen TV la nekkoon xuma wax dëgg yàlla kii nga recruté seddut xolu patriote yi ànduñu ci ñi ngi lay ñaan billahi wa rasuli yi kii loo ko man di def loo ko dàqa ngi fi te ànd ak yar ànd ak teggin kii mës ta yaru ku mas a réew a ngi nii mës ta bëgg président Ousmane Sonko mës ta bëgg projet bi waxuñu nag ku bëggut Sonko duñ la fal déedéet waxuñu lool de mais nag lii nga koy def loo ñu ko man dañ fay nekk gën koo yaru kii du ku ñuy nomee dara parce que bu pexeem juboon du egsi fii te doo nekk directeur RTS lu bon lu mu mës a xam yàq nañu ko lu ñaaw lu mu mës a xam yàq na ko Sonko moom bu jàpput Ahmed Suzanne Camara mii baye boo ngeen supprimer article 80 te dootu ci jàpp doomu aadama Sénégal yi di la seetaan Suzanne Camara moom article 80 bi waxuma la jàpp waaye da ko war a moxañe doomu xaram ju mel ne Suzanne Camara wut la nekkaat ci réew mii di taxawal te article 80 bi soqi koowu ko doome xaj yoo xëy ne liggéeyoo dara sa réew lu du wax lu bon ak def lu bon nga taxaw di saaga président de la république ak site ba mu ko saaga ak yëpp sax wërta mu ñëw mucc site ba mu taxaw saaga ko wërta mucc procureur bu taxawee di seetaan ñun sénégalais yi duñ ko seetaan Ahmed Suzanne Camara fu mu sedde bu suñ bët yi ñeentee ma noox